mais balaa loolu dama leen di raconter benn histoire boo xam ne man mii daloon na ma ci wàllum gagner de l'argent en ligne. Salut les amis, est-ce que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit tey nag dañuy ñëw wax si benn application bu am solo lool sax parce que souvent nit ñi fii dañuy nekk en Afrique mais problème bi mooy duñu mën a accéder si yenn sites yi wala yenn application yi pour gagner de l'argent parce que ñoom dañ koy limiter si seen dëkk waaye nag tey ci vidéo bi dama leen di jàngal nan ngeen def ba contourner loolu lépp mais balaa loolu dama leen di raconter benn histoire boo xam ne man mii daloon na ma ci wàllum gagner de l'argent en ligne dafa am benn site boo xam ne dafa doon permettre nga gagner de l'argent en ligne di def ay sondage te déjà des naa si vidéo site bi mu ngi tudd Jump Task bi ma si defee vidéo nag ba pare après puisque doon naa ko utiliser lu yàgg donc gagné woon naa si plus de $130 léegi bi ma si gagné $130 yi nag au lieu que ma yam ci retirer ko mais dama continuer ma ne xaaral ma continuer di def ay sondage bon ma bëggoon puisque man je suis un peu je sais pas nan laa ko mën a waxee dama sopp donc voilà si laa essayé utiliser benn VPN boo xam ne day contourner par exemple may mel ni comme si c'était maa ngi utiliser site bi depuis France alors que nekkuma woon France maa ngi woon Sénégal fii bëgg a utiliser site bi depuis France alors que loolu dañ koy tere parce que site bi règlement yi bind na ni boo utiliser VPN dañuy bloquer sa compte léegi bi ma defee loolu nag gagné naa plus de $50 encore parce que boo nekkee yeneen dëkk yi sondage yu lay proposé maanaam liggéey yu ñu lay proposé foofu noonu bokkul ak liggéey yu ñu lay proposé boo nekkul si dëkk boo nekkee dëkku Afrique yi moo tax nag ma ne woon peut-être xaar ma utiliser VPN peut-être que duñ ko xam sans pour autant me lire conditions yi j'espère que yéen lii du leen dal bi ma ko defee ba pare dama jékki saa ñu suspendre sama compte $130 yi plus $50 yi ma amoon yëpp dem donc ma perte ko si zéro après mënu ma woon defaat dara puisque après laa dem lire conditions yi ñu ne sa compte bu ñu ko suspendre jeex na parce que xaalis boobu ma doon gagner c'était gratuit donc bon c'était un peu triste mais ça m'a appris beaucoup de choses bi après loolu passé nag j'ai découvert un logiciel boo xam ne da lay permettre nga contourner ay application wala ay site web yoo xam ne nekkul fii Sénégal wala beneen dëkk Afrique te di nga gagner xaalis sans pour autant nga risquer am benn risque donc site bi comme si c'était dañ lay allouer benn comme ordinateur bu nekk feneen wala portable bu nekk feneen ngeen ko utiliser seen portable wala seen téléphone ak fépp foo mënti nekk si Sénégal donc site bi nag da lay permettre nga contourner ay par exemple comme foo xam ne nga war a utiliser VPN nga utiliser site bi wala application bi dina la permettre nga contourner sans pour autant benn risque parce que boo utiliser VPN site yi ngay dugg wala application yi ngay dugg yu lay tere dañuy xam ne VPN ngay utiliser pour accéder ci site donc application bi nag mu ngi tudd GoLogging nag da lay permettre ngay contourner ay site wala ay application yoo xam ne nekkul ci sa dëkk sans pour autant nga nekk fa voilà mais nag am na si yoo xam ne du jàll puisque am na yoo xam ne balaa ngeen inscrire da lay laaj dëkk bi nga nekk donc genre yooyu noonu moom je suis vraiment désolé mais genre yooyu du jàll donc voilà bu ko defee nag ñu dem ci pratique bi ma woon leen nan la ñuy utiliser GoLogging que soit nga nekk téléphone wala si ordinateur boo bëggee utiliser GoLogging nag demal ci description bi di nga fekk defal naa la fa benn lien di nga am réduction incha allah boo si cliquer dina la yóbbu surtout GoLogging bi déjà mu nga ko utiliser 7 jours gratuit sans pour autant nga fay dara donc après nag ça sera payant mais c'est pas du tout cher vous allez vérifier ça directement lien bi naa ko bàyyi si description bi on y va. Ok les amis vous pouvez vous inscrire directement à partir de lien bi nekk ci description bi donc bu ngeen inscrire ba pare vous pouvez commencer à utiliser GoLogging du moins maanaam GLogging donc bu ngeen ñëwee ci site GoLogging bi mu ngi nii donc y a une petite présentation et c'est très facile à utiliser juste da ngeen installer application bi commencer di ko utiliser que ce soit ngeen nekk ci ordinateur aussi ci téléphone naa ko wane donc pour ñu nekk ci téléphone donc gis nga fii nag bu fekkee ci ordinateur nga nekk c'est da lay wax plusieurs comptes soit mun nga créer say propre profil mais comme instant bii nii xaaram utiliser profilu Google damay bës exécuter donc course instant bi ngeen xaar voilà léegi il faut mu installer benn application bu tudd Orbita donc voilà instant bii nii navigateur bi ngeen utiliser mun ngeen connecter plusieurs comptes utiliser ay plusieurs trucs ci même navigateur bii nii sans pour autant ngeen am benn kii donc voilà lii nag moom mooy 7 jours gratuits donc mun ngeen utiliser bu 7 jours gratuits bi pour essayer donc vous pouvez utiliser aussi par mois 7 jours gratuits après ngeen fay $24 par mois
donc voilà 7 jours gratuits après $24 par mois léegi nag bon à vous de voir ban plan ngeen di jël si ça vous intéresse bien sûr parce que ñu bëri dañuy bëgg utiliser ay compte ci téléphone ak si ordinateur mais duñu mën a utiliser compte yi donc voilà léegi dama leen woon ci téléphone avant may def utiliser Jump Task donc voilà il faut ngeen installer Orbita navigateur bi après nag bu ñu ñëwee ci G-logging Go-logging du moins léegi nag fii bu ñu demee run rek dañuy indil par exemple ñu utiliser Facebook run dañuy ubbil application Orbita bi application bi donc moom moo koy télécharger boppam automatiquement léegi nag après bu ngeen ñëwee si Orbita bi fii mun ngeen indi utiliser Facebook di connecter ay comptes yu bëri mais nag ñun si lan lañ koy utiliser du si lii mais si gagner de l'argent en ligne donc lan la ñuy def nag mooy dañuy dem bu ñu connecter ak Go-logging ba pare dañuy dem utiliser Go-logging pour gagner de l'argent avec donc directement ce que nous allons faire dañuy utiliser Go-logging ak kii donc ce que nous allons faire nous allons utiliser le site Jump Task ok Go-logging d'accord site bii nii ça m'a permis de gagner beaucoup d'argent donc grâce à site bi laa leen di wan utilisation Go-logging bi aussi ça sera très facile ok léegi nag il faut ma connecter sama wallet donc il faut ma connecter sama Binance Web3 wallet ok ma dem si sama Binance il faut ma connecter Binance Web3 wallet léegi nag fii il faut ma scanner code bi ak Binance Web3 wallet bi pour mun ko connecter donc c'est pas difficile du tout d'utiliser Binance Web3 wallet si vous êtes intéressé ma def ci tutoriel wax leen ma ko donc man je vais faire le retrait directement mais avant boobu dama leen présenter kii bi ba pare kii Go-logging bi nu ma permettre ma def si site bi donc voilà ba tey application Go-logging bi laa utiliser nii donc voilà instant bi confirmé naa mu connect léegi nag bu ñu ñëwee ci site Jump Task bi boo xoolee kii task yi day gën a bëri maanaam comme li ma leen doon expliquer rek xam nga boo nekkee Sénégal wala dëkku Afrique yi kii application yi lay permettre ngay gagner xaalis du bëri ay sondage yu ñu lay woon mais bu ak Go-logging da lay gën a yokkal ay sondage yu gën a bëri boo duggee si site yi comme par exemple MyShips Revue ak Toro donc bon ça signifie pas la même chose si wolof gis ngeen donc gis ngeen ay kii yu bëri task yu bëri maanaam mun nga ko def grâce à Go-logging te instant bi nii booy fay boo commencé gagner xaalis mun nga di fay par mois Go-logging donc AppsPraise Wall donc gis ngeen yu bëree ñëw gis ngeen voilà yoo xam ne sax da ngay jouer ñu lay fay voilà léegi nag man pour wan leen preuve juste que j'ai gagné 14 ci Go-logging 14 Jump Task mais c'était pas avec ces sondages là donc damay ñëw retirer ko donc mu ngi $17 instant bi $17 ok léegi su ma ñëwee ba pay out mu dem sama Binance donc voilà dama leen di wan déjà bu ñu ñëwee si Jump Task fii ngeen xoolee sama Jump Task yi ñaata moo nekk si sama Binance Web3 wallet ngeen xoolee bu baax ça fait 21 léegi su ma retirer 14 plus 21 mu nekk 35 normalement voilà donc instant bi retiré naa ko xaar ma actualiser gis ngeen ñëw na directement 36 seen 36 Jump Task mu nekk au total $41 $41 yi su ma neexee mën naa ko retirer ba si sama Binance normal donc bu ma neexee swapper ko retirer ko si sama Binance normal donc voilà vidéo bi nag bii bi du loolu donc ak Go-logging laa leen doon présenter parce que moom mooy sponsor vidéo bi donc voilà donc Go-logging nag mën ngeen ko utiliser ak seen téléphone wala seen ordinateur comme vous voulez et ça marche hyper bien et c'est très très facile vous pouvez créer plusieurs profils si Go-logging bi ngeen noter profil bi par exemple ngeen bind si Jump Task donc voilà mun ngeen si créer profil yu bëri donc am na site yu bëri nag du ay site question site yi kese ay gagner de l'argent mais am na ñu ko mën a utiliser feneen fu bëri donc voilà les amis merci on se retrouve à la prochaine ciao